soutien wala don ma defal sponsor man ben soutien la
ak ben sponsor mi ngi tuddu maulana tabarak ko kumu sponsorisé nga am lu mel ni waxon na ci ken yel wal ndax mirage nañu suñu bop ban ci war dem yeb dañ ko def kilifa diine yi ñoo yeen ngi tol dama len di baye ak yalla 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 ku dal sen fan kep ku fi jité jakka wala juma di jangal alcorane rek ma ngi ñaan yalla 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 ku dal sen fan ba man suma fi joggé ngeen mën ma taxaw defar ma jëbël ma sama borom ku gëremul nit tak do gërem yalla ndax yalla ci nit lay jaarale ay mbiram damay déclarer officiellement tay ni kuma xam man Alhadji Aliou Badrane Golbert ni suma doon def politique suma jégué président de la république tanik premier ministre ta sengor ba fiñu tok ku fi yalla tekki ba premier rek naw nga ma fonk nga ma jox nga ma cieur wo nga ma wuy ci wuma la ci walu politique parce que duma politique ñaari parti la ben bi modi ndar gën ci dëkk yi nek ci aduna gëna am mëntu mu nawara fayen di bitte benen bi modi sama wacc suñu wacce kamil bi law ba melna makkatal mu karama ak ziar ca ba mel rasulullah sallallahu alaihi wasallam té lolou mi ngi melna yalla nangunako ren nak dafa am luma dab dama tok sama kër mansour fay mi tok ñew ni def may nuy bi ma nuyo andul ak garde corps andul délégation mom kenn rek bi muy wacc mu ni ma dama dégg na ngay wacce kamil mané ko non ci fukel bi at ak juroom ñaar mu dégg may wax ak té ñi taxaw sama mam yi nan nañu sét duñu mën luyé ci tante parce que dama ragal rek affaire bi bari nit lol muni ma tante mané ko waw mun ma ngi jëm dakar dama wor te mi ngi ni tok man faruma affaire faruma pédé faruma fen man kenn mo deug dang kay ñame inna allah ma shadiqin ñi jangal fan xam na bobu ay muni ma ngi def bobu 16h20 mo jot ñenti waxtu yu fegal ñaar fukki minute bitimis jotté may ndox may julli sel ma téléphone am soné munima tonton manika way munima directeur général du Sénégal bash dana la wo mu jox ma wacc téléphone ñu nuyonté waji wo ma ci ëlëk sa ni lo bëgg may ndik ci nar ci bash